lan wasahlan li yéen a kaay xëy fësal ñu doole ko vox populi bi wokk ay tànkam duggoog ñun ci tappaleeg njuuj njaaj yi waa kër Macky Sall nekke woon ci biir réew mi muy xamal ne waa kër Macky Sall yi nekke wuñu woon dara ci biir réew mi lu dul def fenn askanu Sénégal fen yu méttee métti yi mu ñu si may jaxase chiffre public yi nga xam ne si ne askanu dañ ko waroon a xam seen biir bopp mu leer nañ ci ñoom ñu koy jaxase nu mu leen neexee gauche ak droite vox populi li génne tey doy na waar bi l'observateur ñëwaat ak ñun ba tey ci coowal milliards yi 600 milliards yi leer ne mes ne mentañ gouvernement bu Sénégal nee nañ du ci dal de nee nañ du ci dal 600 milliards yi fu man ci dugg dees na ko loqati génn ko teg ko ci biir réew mi toll foo xam ne si ne 600 milliards day réer Les Échos ba tey ci jotaay Ousmane Sonko démb bi la ñëwaat di nga xam ne Sonko mi ngi miyee Macky Sall Amadou Ba ADD Moustapha Ba jamono ji Sonko tànc na leen ci miir bi de sës na leen ci miir bi bañ sës rek mais ba tey bi ngi xamal ki nga xam ne moo ji Lat Diop fanaan na gudde bu njëkk ca ndungi Chine la ilaha illallah liñ koy toppee nag mi ngi toll ci 8 milliards la ñu toppee ki nga xam ne si ne moo di Lat Diop moo tax démb fanaan na gudde bu njëkk ca biir prison ba toftalal ma ci journal Walf Quotidien mu ñëw ak ñun livre noir bi Ousmane Sonko war a génneel Macky Sall ngir leeral ay tojaangeem ak i tooxi doonaam ak i lëj-lëjëm yi mu def ci biir réew mi lépp lu Macky Sall jaxase woon ci biir réew mi jambaajo ko Sonko fas yéene na koo def livre noir maanaam leeral askan wi li Macky Sall nekkee woon ci dugusan yi ñu ko faloon ci biir réew mi di ko jaxase di ko jambaajo nu mu ko neexee Walf Quotidien dañuy xamal ñi nga xam ne si ne ñoom la premier ministre visé mooy Macky Sall Amadou Ba ADD Moustapha Ba jamono ji ñoom la Sonko visé de ci tojaangeeg lëj-lëj yi am ci biir réew mi ak jaxase gi nga xam ne jaxase nañ ko alalu askan wi finance publique yëral gannaaw panel moom ñi xamal ne Ousmane Sonko tàmbali na campagne ba démb génn na yàq lu mel na xamee régime mu Macky Sall bi nga xam ne ñoo fi nekkoon xamal leen seen i tojaangeeg seen i lëj-lëj te jamono jii nii ñi ngi seen i dossier di ko gëstu di ko lëñ bët xool gars yi li ñu nekkee woon ci biir réew mi mbir bi nar naa leer de ndax ministère de la justice engagé na di xam la ne askan wi daal na seen xel dal mbooleem lu seen alal dugg te wuru faa dugg des na ko leeral des na topp dossier yi ci yoon teg ko ci jub ak jubal ak jubbanti amul yaama tooñoon amul yaama dóoroon lakk machine waaye lépp daal danañ ko teg ci yoon ak ci sart yi nga xam ne si ne moom la lu waa tëral waaw góore waay yëral l'exclusif yéen a kaay da ngay ruus sax sa yaram day daw l'exclusif mi ngi lay xamal ne waa kër Macky Sall yi li ñuy def ñaaw na def nañ ay njuuj njaaj ay tappale ay fen ay wor ay wuruj ay naafeq ci régime bi diiraan nañ fi nekk daal ci fen askan wi lañ nekkoon ak di leen bëlëfee di leen jaxaseeg seen bopp naan leen li ngeen a yore lii ciy bor te fekk na yoote bor yooyu askan wi lekkuñu ko laale wuñ ci taqi wuñ ci seen i njiit ñoo koy lepp pare lekkaat ko yaram daw na ñu ubbi leve yéen a kaay fekk fa Bougane Gueye Dany mu ne Sénégal yi daal dañoo rucc ci gouvernement bi Sénégal yi daal gouvernement bi daf leen a bett Sénégal yi am nañ gàcce am nañ kersa ci gouvernement président Ousmane Sonko waaye yéen ku am gàcce ci yéen waaye daal di wóor ba wóor mooy Ousmane Sonko xam ne daal Macky Sall deesu ko bàyyi noonu dees na ko topp lu jum yi mu nekkee woon ci réew mi daal faaw mu leer ndax réew mi li ñu ko tasaaree nii mun ta seddee noonu bàyyi mu ne tasar dem sa yoon lu war a dem ci yoon dina dem ci yoon lu war a dem bitim réew dina dem bitim réew lu war a toog ci réew mi dina rigu ci réew mi Sud Quotidien li mu xëy doy na waar Sud Quotidien mi ngi xëy di ñu xamal ne régime bi fi jógee maanaam jël nañ 2500 milliards la ilaha illallah 2500 milliards gars yi utilisé nañ ko trésor public yëgul kenn yëgul maanaam daal li nga xam ne si ne moo war a yëg alali askan buy génn fi muy jaar ñu bind ko mu leer xam ne génn na fii la war a dem yëgul askan wi yëgul ka leen war a yëgal yëgul laas yéen a kaay ñëw ci ministre de la justice moom nag ma ngay xam ne du nangu kenn ku leen influencé maanaam kenn duna leen jàppal diw ñu jàpp kenn duna leen bàyyi leen diw ñu bàyyi kenn duna leen topp leen diw ñu topp maanaam daal lépp lu ñu topp dañ koy teg ci li nga xam ne si ne moo di yoon ak yoonal maanaam duñ def dara ci bànneexu bàkkanu kenn duñ topp lu neex kenn duñ xool lu naqari kenn it ba tax ñuy sóobu ci mbir ñoom daal maanaam lépp ci yoon lañ koy teg ministre de la justice de say kàddu neex naa jàpp fi nga ko teg foofoo baax liiral yoor journal Serigne Saliou Gueye bi ba tey ñëwaat na ci tappale yi nga xam ne si ne moo amoon ci biir réew mi de nee nañu gouvernement bi da doon fen askan wi jëlal li nga xam ne leb nañ ko te musuñoo tax a wax askan wi mi ngi toll ci 1800 milliards yoo xam ne si ne leb nañ ko ci tuuru Sénégal te Sénégal yëgul tinul jottali ma révélation yi yéen a kaay ma jottali askan wi la fa nekk ña ca fekk Bougane Gueye Dany mu ñuy xamal ne Ousmane Sonko day teg xel Bougane nee na Ousmane Sonko dañuy préparé ngir ñu waajal li gën a pire gën a metti gën a soof li nga xam ne si moom la ñu Macky Sall daal dundaloo Bougane nee na Sénégal yi pare leen nee na dund lu gën a pire lu ëpp li nga xam ne si moom la ñu Macky Sall tegoon ay waaye Bougane del wax jàmm Bougane li gën a pire li Macky Sall teg askan wi fii loolu de moom askan wi laa koy bàyyee ngeen wax ma ci seen xalaat ndax yaakaar ngeen ne beneen gouvernement mën na leen a teg lu gën a metti leen Macky Sall tegoon wala Bougane moom daa nekkoon ci régime mu Macky Sall wala nekku ci woon man daal waxi Bougane doy na waar ci man jaxasoo na sax bopp ma bàyyi leen nag question bi ngeen faram fàcceel ñu ko sama gars yi njaay joxal imaam mu ñaan ñu tëj ba suba ak jàmm li ci réew mi yàlla na jur jàmm
wa shukran. yàlla na yàlla defar seeni mbir. amin defar suñuy mbir. amin ci def ci suñuy poos dara. amin. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. amin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. bu leen fàtte di abonné ndax moo leen di may bépp vidéo